salaamun minallahi aleykum wa rahmatuhu wa barakaatu. Mbokk yi maa ngi leen di nuyu di leen siyaara ginnaaw bi ma yeesalee sama taalube ak sama cofeel ak sama murit ci Mawlana Abdullahi wa xadimi rasulihi Sëriñ Tuubaa xadim rasul Mawlana Cheikh Ahmadou Bamba di leen siyaara ma dikk nag ci tënk bu gàtt rek ci wàllu feebaru xol. bari waana feebaru xol yi suñu ko xaymaa téeméer boo jël ci ñaam feebaru xol daanaka juróom-ñett fukk yëpp li leen koy bi mooy ñàkk sàmm wante ak seeni bëñ. dañuy wax ne bokk na ci li gën a gaaw a joxe feebaru xol mooy bëñ yu taq, maanaam nit ki ñàkk di setal gémmiñam parce que foofu bactérie yi gën a dangereux foofu la ñuy juddoo. dañuy ànd ak loxaab yi mooy tafliit yi wala tooyaayu gémmiñ gi di dem ci deret ji. bactérie yooyu nag bu ñu xasee àgg ci xol bi dañ koy kotomal dañuy kotomal xol bi ba tax na nit ki gaaw am feebaru xol. moo tax lu jar a sàmm wante la nit ki di fexe bay setal gémmiñam bu baax, rawatina socc. boo gisee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xër ci soññ julli ñi ci socc ak setal gémmiñ daf daa wax ne nasifu afwahakum li annahu turuqun li kalaami rabbikum aw kama qaala sallallahu alayhi wa sallam. mu ne soccu am solo gu toll ni su ma ragul doon ci ab coono aw laan asuq ala ummati la amartuhum bi siwaak inda kulli salaatin. bu doon ma ragal ci ñoom aw tiis wala lu metti danaa leen digal gépp julli balaa ñoo julli ñu socc lu am solo la. gis nga bëñ dafa sax ci am siiñ moomu deret yu bari moo ci nekk, sadiid yu bari ci lañ jàppaloo jaar ci cerveau bi ci yuur gi wàcc ci yaram wi. moo tax lu mat a setal la. barawaane feebaru xol yoo xam ne la ko sabab ci biir gémmiñ gi la bàyyi ko, ndax bactérie yi fiy juddoo dañoo danse. bactérie yi ñaar lañ, bactérie bu baax ak bactérie yu bon yooyu nag ñooy juddoo ci biir gémmiñ gi. suñu jàllee ci deret ji dem ci xol bi day kotom. aw xiyatu damawiya mooy bagaan yi nga xam ne fi ngës yi nga xam ne mooy bés deret ji ak a delloo bactéries yi dañ koy yàq. moo tax lu jar a bàyyi xel la. waaw moo tax li ñu tuddee tasawusul asnaan mooy bëñ yu taq wala lekk bu noppi ñàkk galaxandi wala ñàkk socc mën na fee juddoo. beneen ba ca des mooy bokk na tamit ci li gën a mën a joxe feebaru suukar muy jabet. foofu sax mu gën a dansé moom. bariwaane ko am jabet du tegeen daa lekk suukar direct ci ni muy dundee la, rawatina nag ba ñu taq. moo tax ñaar yu jar a bàyyi xel la. waaw nañ ko bàyyi xel. salla wa sallama alayhi llaahu fil ali wa sahbi wa man walaahu ñaaxe na ba tàyyi ci socc wax ngëneel yi ci nekk ngir soññ ci nit ñi ngir nit ñi mën a am ak wér. ak tamit dafa ne yàlla bi mu leen di defal ay gémmiñ pour ngeen di tudd aw turam la. turu yàlla nag fu ñu koy tudd fu ne daa war a set, te ndekte yoo ñàkk set googu mooy waral doo am ay feebar. nit ki bu sàmm wante gémmiñam nii waa ne mu am feebaru xol, nii waa ne mu am feebaru jabet. waaw fi ne boo xoolee ñu ëpp ñu am jabet du teggee dañoo consommer suukar su bari lool sax, waaye ni ñuy dundee ak ni ñu boolee ñam yi ak ni ñuy jaxasee naan yi ak ñàkk a seetal seen gémmiñ moo ci gën a dansé. dañu wax ne ñàkk a seetal gémmiñ moom moo gën a dansé sax ci ñu am feebaru jabet, ndax bactérie yi juddoo foofu. kon lu jar a bàyyi xel la. feebaru xol nag nit ki su ci bëggee mucc war na jëfandikoo ñett yi. ginnaaw bu seetalee gémmiñam war nay jëfandikoo lu mel ni amande, te mooy grain lawsu boobu, donte bët bi set fukki doom ak ñaar la wala juróom-ñaari doom wala juróom-ñetti doom. beneen bi ci des war nay jëfandikoo laaj, moo xam da koy lakk ba bu set benn kembu laaj mu lakk ko mu sedd mu sàqami ko wanaas ko mu jàll. waaw wanaasu ko mu jàll. kon mën nay jëfandikoo amande bu baax ginnaaw bu setalee gémmiñam. war nay jëfandikoo laaj bu baax. war nay jëfandikoo tamit basaab bu xonq. xaj na yi baax ci xol bari na bari goo xam ne mënees a tudd yëpp waaye yii yenn la ci.
yoo xam ne nit ki mën na koo jëfandikoo ngir mën a dox digganteem ak feebaru xol. am xewar tamit lu baax la ci feebaru xol, waaye xewar lu tuuti nga ciy jël lu yam xol buy metti ba buy fudd nit ki mën nay baaxal xewar na koy togg ba mu ñor, waaye bu mu foor quantité moom bu mu foor. bépp garab boo xam ne da nga koy togg te quantité bu fóorut mënu laa lor te dana la mën a jariñ, kon mu jar a bàyyi xel. bu dee feebaru suukar bi la mooy jabet tamit, nit ki buy naan kaasu basaab bu xonk suba ngoon jabet mënu koo rey ginnaaw bu bàyyee mi bañ nag, parce que lépp tamit bàyyi li muy bañ moo ci jiitu. bépp feebar boo bàyyi la muy bañ moo tut a yokk, kon boo jëlee garab ga da ngay wér. soo gisee suñu réew mi feebar yu bari naqaree faj mooy nit ñi dañoo dëkk ci yi feebar yi bañ. sama sang bu baax ba Cheikh Saliou dafa wax ne feebar li ko gën a gaaw a mën a faj mooy bàyyi liy bañ, te loolu mooy li wér tamit ci xam-xam. kon képp ku feebar bëgg a wér li jiitu mooy fexeel ba xam feebar bi la dal, ñam ya mi bañ, naan ya mi bañ, lekkin wa mi bañ nga bakku. boo jëlee garab da ngay wér, ndax noonu yàlla bindee àdduna. kon ki am feebaru jabet nay jëfandikoo basaab bu xonk te bañ koo suukar kaas suba ngoon, loolu benn la ci. waaw nay jëfandikoo tamit kaani xeeñ gi di ko paccal ci li muy ndekkee, li muy añee, li muy reere, tam nekk kaani ordinaire bi, wala kaani gu sew mu dëbb ko ba mu mokk rumbux. waaw du wàññi dara, te bu dee ko am estomac mu cay jël lu yam lii rek la. waaw xeeti tawat yi moom yi koy faj kenn xamu nuñ toll ndax bari waay gi. bu dee ki am seere ak nu seere bi mën a mel, ginnaaw bu bàyyee yi seere bañ nay togg xobi lu rëy, ñetti xobi lu rëy, benn ñaar ñett yooyu lay togg ba mu ñor ci ñetti kaasi ndox, mu jël warga sotti ko ca. bu ca sottee warga wi lu yam genn ku dugg ndaw tegg ko, bu seddee mu jël kaas naan benn kaas ci suba si, su ngoonee mu naan benn kaas, suba tigee mu naan benn kaas, bu ngoonee mu naan benn kaas. bu koy teg rek seere boobu nu mën a mel day deñ te itam laurier boobu noonu mooy jëfandikoo ataaya jooju day faj wàllu colopathie. te bariwaane feebar yu bari ci colopathie boobu ci la ñu soqi ko. bariwaane lu nit di yëg ci yaramam ak yu baree bari ci feebar colon boobu lay soqi ko. kon ñetti xobi laurier nga togg ko ci ñetti kaasi ndox ba mu bax ay yoon nga comp war nga def ca di ko saxal, day dindi seere, day faj colon, day dindi biir yi nga xam ne day am gaz, day am air, te itam day faj hémorroïde, day faj tamit ndigg luy metti. waaye faaw da nga koy saxal, te loolu nit ki mën na koo jël bët bu set muy def ko muy ndékkee, waaye nag bu mu ko suukar. ñetti xobi laurier ci ñetti kaasi ndox nga baxal ko ba mu bax ay yoon nga comp war nga def ca, feebaru biir yi yëpp mën na koo faj ci kaw nga saxal ko te bàyyi yami bañ. te colon de li mu war a ci xeeti feebar kenn mënu laa wax nu mu toll, kenn du moroomi sax hémorroïde, ndax hémorroïde ci colon lay soqi ko. waaw sang bi yow mi laaj yaram wuy tàng da ngay naan basaab bu xonk kaas suba kaas ngoon, ak di togg naanaa di ko naan kaas suba bëccëg ngoon. naanaa bi nag waxtu wu yaram mi seddee bàyyi ko, bisaab bi moom mën nga koo continuer, sa yaram bi day sedd. léeg-léeg tamit ngay defar buy di ko naan kaas jamu buy ba mu far nga naan ci kaas bu fees suba kaas bu fees ngoon, waaye nag bu ko suukar, mën nga koy jëlee. waaw te saxal ko moom tamit sa yaram day sedd. boo amoon yax yu metti day wér, sadiid yu am jafe-jafe day wér, problème mu manqué ndox man yu day jeex ci buy boobu. waaw boo amee cholestérol day wàcc, même bi saa boobu tam ki koy jël bu amee cholestérol day wàcc. waaye nag yii yëpp nag day aaja saxal, doo ko jël benn fan ñaar ba déedéet, parce que dañ ko war a dunde. basaab dañ ko war a dunde bët bu set, buy dañ ko war a dunde bët bu set, xorompale dañ ko war a fajoo bët bu set kii fajo, laaj dañ ko war a jël bët bu set, tàndarma dañ ko war a jël bët bu set, buy dañ ko war a naan bët bu set, daqaar dañ ko war a jël di ci faju par ñetti fan wala lu mel noonu yëpp nii. gerte dañ ko war a lekk bët bu set, gerte gu baax. ñi am jafe-jafe manqué deret nañu jël lu tolloog xaaj gën waa liibaru gerte def ko ci biteelu ndox def ca liitar di ko naan kaas suba ngoon, bu jeexee nga defaat liitar. xaaj gën waa liibaru kem nga def ko ci biteel def ci gerte ba mu fees, def ci ndox ba mu fees nga di ko naan kaas suba ba ca ngoon, dootoo am jafe-jafe manqué deret.
ñi amee drépanocytose ñëpp baax na ci ñoom, ñi amee jafe-jafe régal baax na ci ñoom, ñi amee jafe-jafe fibrome baax na ci ñoom, parce que deret ji lay defar te bu deret ji baaxee lépp baax. waaw ba ci ñi amee tànk yu metteeg ndiglu yu metteeg yaram yu mett nañ koy naan ci noonu. lu baax ci nit la moom xaaji genn waa libre kem nga def ko ci butéelu ndox, def ca ndox ba mu fees butéelu Evian yi, xeli kaas naan ci suba si, bëccëg nga naan kaas, ngoon nga naan kaas, bu subaa nga motal la ca des, bu jeexee nga dindi defaat baneen, dootoo am jafe-jafe dara. waaw nii kon ba tey même ki amee seere boobu tamit ginnaaw xobi lor yooyu ñu ak ataaya jooju war nay jëfandikoo pom, war nay jëfandikoo kànja gu tooy kem te lay kàttanam te bàyyi nag yami bañ. waaw ñàkk wu bari li koy war a bari na lool. am na ci loo xam ne feebar la, am na ci loo xam ne bind la, bu dul nag loo xam ne nit ki day liggéey bu metti wala muy ne ci aw naaj yi ñàkk. waaw ndax am na ñàkk yoo xam ne nit ki fi muy liggéey bi muy liggéey wala naaj wi nekk maanaam wala ñàkk wi, mais da ca am loo xam ne feebar la, am ci loo xam ne du feebar. waaw léegi nag dañu xam ñàkk wi koy ñàkk lan moo ko waral ba noppi door a mën a ne lii moo koy faj. waaye kuy ñàkk lu bari tamit même bisaab boobu ak buy boobu da ko war di jël. tuur ndox mu bari bu fekkente ne li ngay naan moo ko waral naan gu bari gi dara nekku ci. li bon mooy liy feebar mooy di tuur ndox te naanoo ndox, mooy di saw te naanoo ndox, wala ngay naan ndox te doo saw. waaw waaye bu fekkente ne ni ngeen naanee ndox doon ngay tuuree ndox kooku moom baax na. léegi ki am jafe-jafe feebaru tuur ndox mu bari nag day wut pakku lëg mu peese ci 100 grammes baxal ko ci 3 litres ba 4 litres xend ko am sedd ko naan kaas suba ngoon, tuur ndox boobu day wér. wala mu jël doomi naajo sàjj ko, bu ko sàjjee bu xëyee day ngëpp. sàjj mooy dëbb boo xam du mokk, da ciy ngëpp benn ngëpp def ko ci kaasu ndox bu tàng, bu seddee mu naan suba ngoon. waaye am na beneen bu des muy kawaru mboq am na ay karaw ay cat yooyu ne ci kaw. loolu su nit ñi xamoon baaxaay gi kilo bi dana jar million, waaye dañ koo xamut. mboq mii ñuy bay te maire yi di ko lakk di ko jaay, karaw googu nekk ci cat li mooy càmbar mbir yooyu, ñax yooyu lim man ci wér-gu-yaramu nit ki nii waana garab bu ko man. ndax moom li gën a jafe lay def mooy bépp xeer buy nekk ci rein yi, mooy rénal yi, bépp xeer bu ci nekk kawar googu mën na koo dindi. te foofu gis nga li ci nit ñi da ci kaw kër docteur bu amee xeer nit ki dootul am jàmm. bariwaana sax ku naan daa amee jalis fekk amul jalis, rein yi moo am ay xeer. kon kawaru mboq googu bépp xeer bu nekk ci rein yi da koy seeyal. bépp xeer bu nekk ci wextan wi, gis nga wextan bu amee xeer ni muy mel moom tamit dootoo lekk mu rees yu bëree bëri jafe-jafe, te day seeyal xeer yooyu nekk ci wextan wi. bépp organe bu nekk ci day am ay xeer, kawaru mboq da koy seeyal. bépp jafe-jafe tuur ndox moo xam prostate la, moo xam naq bu taq la, moo xam sadid yu xat la, moo xam rein yi dafa doxatul normal, kawaru mboq googu mën na koo dindi. te da nga koy wut weer ko ba mu nga def ko sunguf, boo xëyee baxal kaasu ndox jël ko du sotti ci yëngal sedd mu sedd nga naan suba ngoon wala suba bëccëg ngoon. te dañ koy sànni ci mbedd mi. te lu ko gën ci nit bariwul mooy kawaru mboq googu. balaa nit a xam baaxaay gi nag daa amee feebar rein wala feebaru tuur ndox wala feebaru wextan, nga xam ne wextan moo gën a dangereux ci loolu, ci ngay xam baaxaayu kawaru mboq googu. kon nit ki war na koo fonk, daanaka mu'jiza la ci faj moom kawaru mboq googu. tànk yu metti yeeg ndigg yeeg wóom yu metti yeeg yëpp kawaru mboq nga def ko sunguf baxal kaasu ndox jël ko du sotti ci yëngal bu seddee nga naan suba ngoon. lu simple la te amul benn asar salbier, maanaam benn effet secondaire amul lu muy yàq faneen comme garabi docteur yi. moom yàqul dara, day faj. kon kii laaj dafee ndax tuur ndox mu bari yooyu ñu ko jox baax na. même ki ñàkk nelaw sax buy jël pakku lëg boobu, ndax ni bu amee jafe-jafe tuur ndox mën na jël pakku lëg, mais bu ñàkkee ay nelaw tamit mën na koo jël, day tax nga nelaw. ku amee ay wet yuy metti mën na baxal pakku lëg boobu 100 grammes ci maanaam 4 litres ndox di ko naan kaas suba ngoon, kaas yi ñu ndekkee. waaw
xam naa temps bi jeex na maa ngi siyaare ñëpp tey ñaanal ñëpp jàmm ak tawfeex danañ ci desiwaat lu gën a yaatu sang bi laaj varicocèle waaw moom def nañ ci waxtaan sax ay yoon waaye ma baamuwaat ko ay xeet la yu bokkut day tee nit ki am doom ndax nit deret ji di waroon a duggee ci ñaar yooyu day am benn bi day am jafe-jafe ba deret ji du circuler normal ba du mën a togg walax njaani yi mu war a togg su boobaa nag nit ki am jafe-jafe am doom day su ko am day dem ba day am maanaam lu ñu tudde douleur maanaam day metti wala ñu dem ba ëppand gi sax xañ na garaawul bu fekkee méttiwul waaye li am solo mooy bu fekkee daa teel ni nit ki am doom ndax li ci am solo loolu lépp mooy mu teel a am doom kon dañ ko war a faj man nga am liitaru ndoxu koko nga dagg ci jël benn reenu démb bukki bu tolloog sa baaraam bii nga def ko ci biteel boobu di ko naan kaas wi suba ngoon loolu benn la ci man nga am xooxi tàndarma yooyu nga dëbb ko maanaam nga wer ko nga dëbb def ko sunguf def ko ataay di ko ndékkee suba kaas suba bëccëg ngoon waaye foog nga am diwu olive jaxase ko diwu sesam bi mooy sim-sim bi di ko ci frotte moom suba ngoon foog tamit ngay dëbb naanaa ordinaire bi te boo ko dëbb nga rax ca tuuti laaj di ko ci frotte suba ngoon dara gënu ko ci même nit ki bu awraam delloo sax nga xam ne dafa dem ba tuuti nga xam ne yàlla bindiwu ko noonu nga xam ne feebar a ko waral wala aw dundin na wut huile sésame kaas 8 huile olive kaas 8 grain amande huile amande kaas 8 diwu sump kaas 8 diwu kooko kaas 8 mu jaxase yooyu yëpp di ko forote ci awraam suba ngoon bu fekkee tawata ko waral nag laaw bu ko yàlla bindiwul noonu bu yàlla bindu noonu moom noonu rek la mën a mel bu fekkee yàlla bindiwu ko noonu nga xam ne tawata ko waral wala kono bi da koo jàpp ba nit ki awraam dellu nga xam ne tootu na moo toll woon nga xam ne kono ko jàpp wala feebar bu ko mën a jàpp na wut diw yooyu ma wax jaxase ko di ko ci forote lu simple la suba ngoon te bañ koo tàyyi day dellu fam ne woon ginnaaw nag mu fexee faj feebar ba ko waral loola maa ngi nuyu ñëpp di siyaare ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm ak tawfiix di ko sàkku ci yéen di dellu di yeesal sama taalibe ak sama tofeela sama murit ci Mawlana Abdullahi wa xadimi rasulihi Sëriñ Tuubaa xadim rasul wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu